moo tax mu ne qul waxal yow sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne yaa ayyuhal kaafiruna yéen xeetu xéeféer yi laa a'budu duma jaamu ci li teew maa taabuduna yàlla yi nga xam ne yéen a ngi koy jaamu ci lu teew wala antum déet yéen tamit aabiduna ngeen di jaamu ci lu teew maa a'budu yàlla ji may jaamu ci lu teew wala ana déet man aabidun may aji jaamu ci luy jublu si maa abattum li ngeen doon jaamu yàlla ji ngeen doon jaamu ci lu passé wala antum déet yéen aabiduna ngeen di jaamu ci luy jublu si maa la nga xam ne a'budu maa ngi koy jaamu lakum aji nekk la ñaal leen diinukum seen caaxaan yi ngeen tuddee diine wali aji nekk la ñaal ma diine lislaam ju wér ji diine dugul ñaar waaye moo tax ne lakum diinukum jàpp leen seen diine jàpp seen diine déeréet inna diina indallaahil islaam diine benn rek la mooy lislaam kon lee ñoo ko tuddee seen bopp tuddee ko diine waaye fekk ay caaxaan la moo tax mu ne lakum diinukum jàpp leen seen caaxaan yi ngeen tuddee diine wali ngeen bàyyi maag sama diine ju leer ji muy inna diina indallaahil islaam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message whatsapp incha allahu rabbi di nga si jot